salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki xarit ñu ngi leen di baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm fu ngeen mën a nekk di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak kilifa diine ci Sénégal yëpp suñu borom yàggal leen fi ba mission yi nga xam ne moom la ñor suñu borom may leen gudd fan ak wér gu yaram bañ àggale ko tey nag dañuy wax ak yéen ci nit koo xam ne dafay jàpp ci am mbir di ko xeex ba pare bëgg nag yoon yu muy jaar yëpp doon yoon yu neex wala par exemple mën na la bëgg jaar yoonu baax ba noppi bëgg ci jaar ak noflaay par exemple li tax ma di ko wax nag mooy dañoo gis fan yi passé ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi ay opposant doon def manifestation ba doon ci wax ay kàddu yu ñaaw biñ paree kenn ci patriote yi xuma ñaar wala kenn sax moo ci gën a fes moom tamit am wax joo xam ne wax na leen ko ba tey ji moo ko yóbbee mu dem ci prison bi tey ji yóbbu nañ ko ci prison bi def nañ ko mandat de dépôt moo kam àndaloon léegi loolu li ma fi bëgg a wax jàngat rek mooy bi nga xam ne ñoom loolu am na ba noppi dañoo gis seen réaction yi ñenn ci ñi nga xam ne dañ leen di waaye ay patriote wala xëy na ñi nga xam ne ay influenceurs lañ tey ànd ci tey jàppale projet bi ñu gis ñenn ci ñoom ñu bind ci seen pass yi ay naan boycotté projet bi mu nekk njuumte lu rëy rek loolu moom jàpp naa ne képp koo xam ne wax nga ko bu sa mer taxee nga wax ko tamit ba demee ba jiif da nga ko réccu ndax loolu mbir doo ko xeex ba mu toll fenn fi nga jàpp ne fi ne nii ab noflaay rek moo ci des ndax réew mi fi ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp sax xëy na ci seen apparence ni da ngay def ne ñu ngi ci noflaay waaye nekkuñ ci ndax li ñuy wax ne gor ci wax ja ñoom seen kaddu da leen a tënk ba tax na fi ne nii oto boo leen mën a gis ñu yor ko privilège yoo leen mën a gis ñu nekk ci tamit xamal ne nekkuñu ci jàmm fi ne nii maanaam nekkuñu ci jàmm li ma bëgg a wax mooy duñ nelaw seeni nelaw du doy duñ nelaw bayandoor ndax dañoo dégg nit ñi lu rëy loo xam ne nii li fekk gisuñu nit ñi gisuñu ne ñi ngi ci yoon wi am na ñoo xam ne ni duñ xamuñu tàmbale nañ dara liñ xam Sénégal li mu xam mooy li nga ko dégg defar nga ko mu ak mi ngi nii nga teg ko donte sumu nga projet yu baree bari réalisé nga lu bari ci wàll yeneen côté yoo xam ne xëy na nit ñi sax mën nañu ko bañ a yëg ndax réalisation toujours côté ba mu concerné rek nit ñi ñoo ko yëg misaal courant bi nga xam ne ñu ngi joxe ci àll bi dëkk yi nga xam ne 1960 ba léegi amuñu courant fi ne nii loolu buñ leen ko defalee rëy la ci doon ci ñoom waaye yow mi nga xam ne da ngaa juddoo fa xam ne courant la ak yëpp ma nga fay am courant bi am na fa da ngaa judd fekk ko fi nga xam ne yow loolu moom nekkul sa problème ndax nit moom lu mu judd fekk ko seen kër loolu nekkul problème da koy day yóotu li nga xam ne amagu ko léegi nag moo tax maanaam ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp bi ñoom ku jàpp ne ña ngay noos wala ña ngay am ay privilèges da ngaa yëgul la xew ñoom ñoo gën a yenu ñëpp bu ko defee nag ñu war a xam ne àdduna ñi nga xam ne ñoo fi bëgg lu baax ñoo fi gën a sonn ñoom seeni mbir mooy gën a compliqué ñooy gën a am problème ñi nga xam ne nag beneen côté bi lañ jaare ñooñu daanaka fu leen fekk seen mbir du kii ndax xalaatuñ dara ñoom ndax yàq dafa gën a gaaw defar ndax boo xoolee sunu borom tabaaraka wa taala sax ñi digal ñu topp ko ñi nga xam ne ñoo ko gën a nangu d'accord ci nangu ko topp boo xoolee ñu bari ci ñoom da ngay gis ay nattu yu méttee la ñu am ay nattu yu méttee yoo xam da nga naan sax daanaka sax bu fekkoon ne ñoom su méttee rek ñu daw kon duñu réussir ci seen mission mukk loolu rek laay wax ñi nga xam ne nii ñoom laa dégg keroog ñu naan dañuy boycotté projet bi loolu moom day mel ne kon da ngeen a daw seenu da ngeen a nekk ci ab guerre ba mu yàgg ci guerre ak ñeneen ba mu yàgg yéen ngeen daw fekk si leen ci yeneen kaay ndax projet bi moom ku dem ba boycotté ko rek ça veut dire que fekk si nga opposition moom ñoom dañ ca mës a dugg sax bu koy boycotté waaye kon képp koo xam ne dugg nga ci ba génn rek xamal ne kon dem nga ci côté bi nga xam ne moom mu fa la say noonu nekkoon démb ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex pour bañ mu taxaw nga di ko xeex ba mu taxaw benn affaire am rek boo xam ne dafa dal sa kaw ndax justice nag moo demee noonu justice moom bu dalee sa kaw day metti te sëñ bi nga xam ne woon nañ ko même jour boobu wax dégg naa ñu ne loolu sax lu wér la ndax gis naa ay journal yu bari yu ko bind yenn ci télévision yi tamit wax ko télévision en ligne nag laay wax ñu ne beneen soxna boo xam ne dafa àndoon nag ki fi jiite woon réew mi 2012 ba 2024 kooku tamit war nañ ko def nañ ko mandat de dépôt kon dafa mel ne sujet bi muy réagir dafa réagir ci ñaari côté yépp bu loolu amee nag am nañ lu leen metti lool dégg naa sax benn soxna bu jàmbaare ndeysaan boo xam ne dégg naa bi loolu amee ci buntu palais de justice ñi ci xam ci seq ñi ñëpp dafa nangu seeni téléphone téye ko ngir bañ ñuy wax job ci tàng-tàng bi ndax nit boo meree mën ngaa wax lu garaaw loo xam ne nii boo demee ba mel mi giif da nga ne lii est-ce que man maa ko doon wax wala boog da nga ko rëcc kon réaction asso dafa wóorut
ma jàpp na nag ñi doon wax loolu ñëpp rek xëy na man foofu laa jàpp ne foofu lañ ko teg wax jooju mën naa am bu ñu nee ba sedd loolu danañ ko teg suuf ndax kat waaye boo ñu jàpp ne nag mbir mi day doog a tàmbali maanaam coono bi ci nit dajoon bul jàpp ne jeex na ndax lu bëgg lu baax moo mel noonu ndax dañoo ànd jàkkaarloo ñoo xam ni ñoom dañoo dafa mel ne ñaari kuréel rek ñoo jàkkaarloo ñenn ñi bëgg réew mi baax mel ne ay Siin mel ne Amérique mel ne réew yu développé daal ci gàttal ñeneen ñi nag taxaw bëgg ne loolu duñ ko def xaalis bi fi am daal lañ ko séddoo ñoom seen biir di tabax seen immeuble di jënd oto bàyyi Sénégalais ñu souffrir ñaari kii yi dong ñoo fi am ñaari groupe yi dong ñoo fi am léegi nag yow nga bokk ci groupe bi nga xam ne dañoo bëgg réew mi dox jaar yoon mel ne yeneen réew yu ma tudd léegi kon yow loolu bépp coono boo ci jànkonteel rek da nga war a xam ne benn fakasal la boo xam ne ni jaar nga ci te bu des na yeneen yoo xam ne nii da nga ci jaar waaw loolu moom képp koo xam ne yaa ngi ci rek booy ba nga def ko sa xel mi te xam ne li feeg yéen a ngi ci xeex bi di contrecarrer ñi nga xam ne ñoom wax ju ñaaw suñu maanaam rusuñu ko def ci seen kanam seen i njaboot ak kanamu nit ñi yéen ngeen bañ leen a fekk ci terrain boobu waaye li fekk mën leen a contrôler seen bopp ba di leen fekk ci terrain boobu toujours susi moom ginnaaw wax ju ñaaw da koy bañ ci penc mi képp koo xam ne def nga ko ak foo mën a bokk lii yoon mooy mu jëflante ak yow li nga xam ne mooy moom la texte yi wax ndax ñu fàttali tamit ne juge bi toog di àtte maanaam nekku ne xalaatu boppam lay dox dafa am ay texte yoo xam ne moo ko réussir ci yooyu lay sukkandiku boo defee benn infraction boo dikkee day xool texte yi li nga def ni lan la ci texte yi wax bu dee jàpp na ne moom lii nga def kat jurut ñu lay fi téye ñaari fan ak ñett lay bàyyi nga dem bu dee nag gis na ne yow lii nga def nag dafay heurté ci nit ñi penc mi ndax di saaga publiquement nit ñi di la dégg loolu kon kat dañ ko war a denc loolu bu ko defee moom mu def noonu kon moom ñu war a xam ne rek moom ci ay texte lay sukkandiku waaye nekkul ne day def lu ko neex kon nag ñun bu fekkee ñun dañ ci fee nekk ñun ñëpp xeex injustice mooy justice bu jàng mooy yàlla dogal pouvoir bi nekk ci loxoy groupe bi doon xeex tey ji ñuy jàpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe boobu di xeex loolu li muy wane lépp loolu lu metti la nag lu naqaree comprendre la nag waaye nag loolu day wane ne justice moom ak jëngam fi ne nii kenn mënu ko wax ak jëngam fi ne nii kenn du ko mën a wax ndax bu fekkoon day def ne ña fi nekkoon mooy day jàpp ñi nga xam ne ànd ñoo moom di dugal ci kaso bi ku ree ku saxat ku takk barasa boo xam ne ni ànd bokk nekkut parti pouvoir àndoo parti pouvoir ñu jàpp la yooyu moo fi amoon ku takk barasa ku saxat ku ree ku ànd ku seeti ku ñu jàppoon yooyu yëpp gis nañ ko fi taf sa benn photo di reetaan bi am loo ci bind yooyu yëpp gis nañ ko fi maanaam bu ko defee nag loolu bu ñu jàppee ne ñun dañ ko doon xeex ba mu jóge fi dafa nekkul yoon nag ñuy bëgg justice doxe même genre doxalin xëy na ñoom ñu doon def loolu seen réaction yi ñoom dañoo jàppoon xëy na dañoo jàpp ne ko justice ni mu doon def la waroon def waaye lii nga xam ne ñuy wax approché moom loolu ëpp naa wax naan nag nañ ko boycotté ndax yow loolu boo ko defee day mel ne yow say noonu dañ laa diminuer ci xeex bi nga daw fekk si leen nga bàyyi li nga jàppoon ñu fekk si leen loolu rek lay nuru kon nag loolu lu ëpp wax la affaire bi lu metti jàpp leen ci nañ ci jàpp sax laay wax bu ko defee réew moom incha allahu rabbi tànk yi mu jël nii jamono ji ñu ngi dund moment yu difficile dëkk bi dafa metti ci ñëpp loolu moom ñëpp xam nañ ko ñi ko jiite sax dañ ko wax bañ nañ ko ba ne économie bi dafa am fu mu toll ñoom wax nañ ko moo tax daanaka opposant bay wax naan dëkk bi dafa metti loolu fekk nañu ko jiite ñoo ko wax ba noppi loolu nag ay jafe ay tolluwaay la ay diggante la yoo xam ne ci nekk nii mais day weesu ndax bépp dëkk boo xam ne dem na ba toll fii ñu toll tey ñu koy tudd tey ji ci àdduna bi tolloon nañ moment yoo xam ne nii jamono yu métti lañ doon waaye loolu dafa mel ne ñoo ko jàmbaare yi nga xam ne ñoo ko doon liggéey daanaka njariñ la dëgg-dëgg sax fekkuñ ko wala bi réew mi di mel ne fekk na yu bare bare ñoom am nañ ko ndax nit moom fii ci Sénégal ku fi am kër ku fi samp kër yor ay soxna yor loo mën a suturloo daanaka nit ñi loolu mooy seen priorité dëgg yi ci des yëpp dajale xaalis la rek xëy na nag dajale xaalis moom kenn bañu ko ndax képp ku sañoon doon milliardaire ba yàlla dogal may nga mën a dimbale ñi nga tane wala nga di ko def ci yoon yàlla ci dafa ay daara ak i jumaa loolu lépp dafa nekk bénéfice bu am solo waaye li ma bëgg wax mooy nit ki li nga xam ne mënu koo ñàkk mooy lii ma tudd nii léegi ci sénégalais yi bu ko defee nag ñu war a xam ne kon ab dëkk balaa àgg fi mu war a àgg ci développement dafa am ñuy taxaw jóge jaayante yéen nag sant leen yàlla ba ngeen bokkee ci ñooñ boo léegi histoire bi bind bi ñuy bëgg a defar dëkk bi ñu taxawoon pour dëkk bi baax ndax lu baax moom kenn du ko def ba pare muy suulu yàlla moom du sànq ki nga xam ne dafa jëf-jëf ju rafet yàlla du ko sànq mukk kon nag loolu nañ ko xam te delloo si xel yi te bàyyi wax yooyu nga xam ne buñ ko waxee colonel dañu kontaan jàpp ne da ngeen a tiit léegi moo tax ngeen bëgg ñëw ci ñoom ndax képp koo xam ne bàyyi nga ni ma ko waxoon sànq képp ku bàyyi ci li nga bëgg a wax ci projet bi rek ci ñoom nga jëm kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci ngeen gën a am détermination ñu ngi leen di ñaan ngeen wéer abonné seen bi jërë ngeen jëf